xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp bu baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu say xëy yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi arke yow mal xam parce que dañuy xaru la am ngeen jàmma allahumma laka suntu ma ne ko ci passif dañuy xaru barke yow mal xiyam dañuy xaru neen def ak coono yee naka talax-lax réew meeg dajji non passif dañuy xaru barke yow mal xuloo jël basar dañuy xaru attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyam barke yow mal xuloo jël basar coow bari wax bari talax-lax réew meeg dajji jeeg layi ji Baye Sonko fas yéene doon ab sapeur pompier non dëgg di rombi nopp Baye Sonko fas yéene doon ab sapeur pompier ci réew mi man Pastef damaa xamul dañoo am problème communication léegi kay non man damaa waaru parce que nag Pastef ana seen cellule de communication maanaam mënuñu fu coow baree rek bala maa tàmbali ci extraterrestre bi xaw ma yaay aw bokkar li xaw ma bokkar li am nga jàmm yow maa ngi ñëw barke yow mal xiyam Pastef damaa xamul ana seen cellule de communication loolu jaaxal na ma te la fa ngi ci waa Pastef à tout le moment naa leen dëbb ay cours barke yow mal xiyam à tout le moment xërit setu Kocc bi na leen dëbb ay cours soyez prudent de waa Pastef soyez prudent de man damaa mënta comprendre saa yu réew mi jaxee coow bari wax bari Baye Sonko mooy génn moom premier ministre chargé de premier ministre parfois il peut être le directeur de la communication de Pastef ça c'est quoi maanaam waa Pastef anañ yor seen communication lëfa ngi ci état bi daa am problème communication voilà baare dëgg du rombi nopp ku corriger yaa xam barke yow mal xiyam ku corriger nag ma sori bala ma laa dëbb ay cours ci faire pele ku corriger sa bopp dëgg du rombi nopp moom la yàlla suñu borom santaane Baye Sonko premier ministre la dan la koy nangu te ñun dañ laa bëgg waaw dañ laa bëgg nag voilà mais parfois da ngay tërërëri Baye Sonko parfois da ngay tërërëri am nga jàmma fan yi bi coow baree wax bari Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moom moo génn chargé de la communication de Pastef polyvalent nga lu ma ci xam naa def ak coono kay maanaam xam nañ ni goney Pastef yi amul kenn ku leen ku mën a wax ak ñoom ñu dégg ku dul Baye Sonko ci faire pele ku corriger yaa xam maa ngi ñëw attachez vos ceintures de l'avion va décoller d'ici quelques secondes ñu seetlu ni depuis bi gouvernement bi taxawee à nos jours maanaam depuis bi ñu falee Baye Diomaye naa def coono Baye Diomaye parfois da ngay def offense nag xanaa offense de la population amul waaye duñu nag yow amul problème duñu nag yow Baye Diomaye yaa ngi def la neex te ku ci yëy yàb bi comme xam ngeen ni ñun dañoo complexe Baye Sonko dañ koo bëgg voilà ku ci def say tooxidu na say coup franc yebal Baye Sonko mu génn napp ñu Baye Sonko yow xanaa da nga am ndomba gooy essayé fan yéen Ousmane Sonko naa rek coono ma ne da nga yar ndomba gooy essayé fan yi wala non man sa gàllaaj jàpp ma de noo lay leer rek bu dee da nga yar ndomba gooy essayé Baye Sonko man xëri sëtëb Kocc bi sa gàllaaj jàpp ma voilà ci faire pele lakkum idekum wala ya ide réew mi dañu ko bokk te yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca dëgg du rombi nopp ndem mën naa ne dama seetlu ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye day def lu ko neex ba pare boole ñoo Baye Sonko fa seen taxawaayu sapeur pompier xëpp ci daay gi ndox patriote yi ni selaw man nag sa gàllaaj jàpp ma ci faire pele ku corriger yaa xam am ngeen jàmm dama ni depuis bi gouvernement bi faloo ak léegi maanaam depuis bi ñu falee gouvernement bi à nos jours
am na ñaari nomination yoo xamante ne patriotes yi d'accorduñu ci Seydina Ousmane Sonko mooy génn wax wéy ñu ni selaw daal di bàyyi mu sedd comme Baye PM wax na voilà Baye PM nag tey moom Baye PM tey kuur gi da lay dal xam nga jàmm Baye PM maa ngi yóbbu la Baye Sonko uy luppe sa gàlla jàpp ma fan yëpp maa ngi li si xaar yow laa doon xaar ñaar laa doon xaar xam naa nomination bu amee coow bari wax bari Ousmane Sonko dina génn beneen bi ci topp mooy ki ñu nommé yàgg Maïmouna Ndour Faye dina ko woo émission démb gis ngeen ko waaw man xamoon naa ne ñaar yooyu dina am ñaar yooyu laa doon xaar maintenant à propos de la nomination attachez vos ceintures ku corriger yaa xam dëgg du rombi nopp femme bii ñu nominé maire bii ñu nommé xaw ma nominé ku corriger yaa xam teguwul ci wa jairan teguwul ci wa baati man ku corriger yaa xam dama ni maire bii diplôme bu mu am ak at yi mu am liggéey ba retraité ndawan ko am ci réew mi te mës a xëy ci faire pele ku corriger yaa xam attachez vos ceintures de dama ni màggetum koroñolle mii ñu jël jox ko poste tam bokkoon APR ndawa nga ci réew mi bokkul APR bokkul Pastef am diplôme yi maire bi am te mës a xëy day leer rek day mës a xëy noo day leer kon maire bi xam-xam bu mu mën a yor ban jox ko poste tam mu bokkoon APR ndaw yor na boobu xam-xam ci réew mi te bokkul APR bokkul Pastef te mës a xëy heure bu xëyee day pousse bu ret na ngeen rek coono attachez vos ceintures de maintenant donc la nomination luppe neexuñu te duñu mas a neex ci wa jairan ak wa baati man waxuma la Baye Sonko mais Jean-Claude Van Damme sax bu génnoon teewul nomination bi neexuñu ci faire pele maintenant diagnostiquons le visage de cette vieille dame barke yow mal xiyam comme extraterrestre maire bi est-ce que du suus maire day suus xanaa maire aw Bokar li mii naa de coono xaw ma Bokar li xaw ma Bokar Thiam am nga jàmm ma ne yow da ngay suus wala da ngay toj sa mbaar yi yow ban xeetu kii nga utiliser yow laaloo cocaïne laaloo dara laaloo pon parce que damaa gis sa bët yi maa ngi jéggalu nag mais yi xeeti bët gëj naa koo gis ca ati bu ren mbay barke yow mal xiyam maire aw Bokar li sa bët yi bi ma ko nee jàkk mu mel ni rond-point ngent bi barke yow mal xiyam sama xel daa dem ci sumakaane buksu ak giricaa maam sama xel daa dem ci suusoo loolu lu war a gëstu la am nga jàmm maire bi danga may saf kooba maanaam ba pare maire da ngaa ñàkk jom yow maire non maire yow ñàkk nga jom nag maire yow la tee bàyyi yow ak li fi booy wax lépp li fi patriote wax lépp yow maire bàyyiwul maire yow ñàkk nga jom de maire Bokar lii ñàkk nga jom de barke yow mal xiyaam bu fekkoon man la xëri satub kocc bi damay bàyyi li nga fi wax lépp bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye gone la day juum te juum mënta ñàkk bàyyi Bassirou daa juum barke yow mal xiyaam daa juum barke yow mal xuloo jël basar ku ma tegal kaamil ma waat ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa juum nomination bi par erreur la li ma gën a soof nag ci Baye Bassirou naa rek coono excuse me de Baye président L80 il est en train de dormir ci faire pele ku corriger yaa xam moom day def li muy def ba pare sëpp ñu Baye Sonko moom Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ku corriger yaa xam dëgg du robbi nopp nomination bi da ngeen koo def ba pare di ko réccu mais teguwul beneen bi ci topp mooy Pastef poste yi nga xamante ni ñoo gën a discret maanaam poste yi nga xam ni ndawal Pastef doo nga ko war a yor gouvernement day toll foo xam ni partout dans le monde États-Unis Allemagne Amérique fu ne maanaam pouvoir wala parti bu toog da ngay jël sa ay homme de confiance poste yi nga xamante ni ñoo ëpp importance ba pare discrète maanaam doon ay poste yoo xam ne c'est secret nga jox ko sa waa gouvernement noonu la état di doxe mais état bi damaa gis ni ñi gën a sës Bassirou Diomaye Diakhar Faye APR la ñu bokk ku corriger yaa xam dëgg du rombi nopp donc lu yendu pale fanaane ci Baye Macky Sall ku corriger yaa xam lu yendu pale fanaane ci Macky Sall barke yow mal xuloo jël basar lu yendu pale fanaan ci Baye Macky Sall parce que poste yi ma gis ngeen koy joxe poste yu ci ëpp importance war a doon ay poste yoo xamante ni c'est secret kenn waru ko yor kudul sa doomi ndey koo xam ni fu mu dee nga nëpp fa ngeen ñëw jox ko waa APR à tout le moment rek man non yal nañu yàlla musal ci coup d'état am ngeen jàmm excuse me de ma ne yal nañu yàlla musal ci coup d'état ndama nga ci gàccaa nga ci seen nomination yi dara baaxu ci dëgg du rombi nopp dama ni Pastef ba mu dee Pastef à nos jours ñu ni woon bu ñu faloo dinañ soppi réew mi ci wa jairan ak wa baati man ku corriger yaa xam je suis là pour la population
am ngeen jàmm ñu ne bis bu Pastef faloo dinañu def suñ kéemtalaay kàttam ba système bi ñu faxas ko bi Pastef faloo à nos jours ba tey nii may wax ak yéen système bu moo fi nekk ba tey nii may wax ak yéen am na ay poste yoo xamante ni waa système ñoo ko yor donc lu yendu ca poste ya fanaane ci Baye Macky ku corriger yaa xam waa lii jàmm am ngeen jàmm Baye Sonko naka sa dogu daa am nga jàmm ni dal la xëy sa ko dëgg roomi nopp de de maa ngi jéggalu extraterrestre bii nga fal nag wax dëgg yàlla neexuñu non neexuñu buñ la ko waxee buñ la ko waxul génn nga jox ñu ay CA5000 là nous sommes d'accord avec tout le respect qu'on vous doit Baye Sonko ok waaye luppe nga rek bu dee xam nga lupp non gis nga nag nit boo luppee da ngay reconnaître ni luppe nga erreur la poste bii ngeen jox maire bi erreur la gis naa démb Maïmouna Ndour Faye di ko poser question mu naan ko waaye moi j'ai jamais payé su fait de Adji Sarr waxul dëgg barke yow mal xiyam bi coow li baree wax bari laa dem ci page Facebook am commencé télécharger ci digg téléchargement bi may télécharger ay vidéo am ci lañ ni ma les vidéos a été supprimées dans cette compte ci faire pelle mais yow lu tax nga supprimer vidéo yi yow sa vidéo yi nga doon yàqee Baye Sonko musiba lu tax nga supprimer ko ku corriger yaa xam am ngeen jàmm da koo supprimer ah ndax lan bañ yóbbu la vaar yow yóbbu la vaar yomb na dañ jubul fekk rek te beneen bi ci topp mooy gis naa la nga toog ci plateau Maïmouna Ndour Faye bi yaay bokkar lii di netti lii ñun jël nañ la ñun suñu parti bi bëggul kuy netti li de non day leer rek ñun bëgguñu ab netti li kat bëgguñu ab fenkat dañuy delloo ginnaaw parce que commencé nga salaamaaleykum maaleykum salaam nga toog ci Maïmouna Ndour Faye naan ko moi j'ai jamais parlé sur le cas de Adji Sarr et Ousmane Sonko ah naa rek coono mosoo cee wax yow yaa toog fi bëccëgu ndara kàmm ñu invité la nga ni Baye Sonko fa dem moo dem ci suite beauté moo touché booy bi te kan naan dañ koo touché kat barke yow man xëy mbég maa ngi mel ni dexu dengaa gi mook gën a yaatu ma ne kan doon jëñ viol ah kin ni Baye Sonko da ko violé mbéeg maa ngi toll ni dexuk dengaa gi barke yow mal xiyam wóor na yàlla moo raw teenu daw dugg ñu ni kooku lan violé yow maire nga toog dëggal ko ci faire pele ah Ousmane Sonko dikkit yow fal la jox la poste ah day mel ni Baye Sonko demoon te demul Baye Sonko xanaa da ngaa demoon kon maire lu ñu wax dëgg la ay fen la ba pare jël ko jox ko poste maintenant waa APR yi li ma dégg ñu ko wax moment bii mooy Pastef mënta dem sans APR ah du ma ni dëgg la de waaye du ma ni du dëgg de waaye de mi ngi koy xeeñ de non ñun amuñu ay nit ñu compétent ndekete non parce que amu ko kon ma ci xam kon parce que amul nit ñu compétent xaw ma ko woon yow màggatum koroñool la mii liggéey ba retraité liggéey ba lii moom bokku ci rupture moom non day leer rek lii bokku ci rupture de ci faire pele ku corriger yaa xam kii liggéey ba retraité ah ak diplôme bu mu mën a yor ndaw nga ci réew mi mës ta liggéey bay retraité te bokkul Pastef bokkul APR comme rupture ngeen woote kay jël leen koo ko jox ko ah waaye kii liggéey ba retraité bu dee kër la am na ko bu dee oto la am na ko ak njabootam ñu ngi noos ah faqeere yor ay diplôme yi taxawaalu ah joxu leen faqeere poste yi ba pare doon ni gone ñu jox ko maire màggatum koroñol le mii ay bëtam di ma saf rompoy ngent bii létt mi di ma saf mën a kenn ah naa def ak coono mais yow xanaa da ngaa poosé yow sa yi dem na de am nga jàmm maire soof nga nag yow boo amoon tuuti ngor ak jom da ngay bàyyi barke yow mal xëyam ku corriger yaa xam maire neexoo ma de sans caaxaan xaw ma nu may def wax la mais neexoo ma kenn du ko wax nit nag kenn du xool nit naan ko neexoo mais maire wóor na yàlla neexoo ma yow da ngaa am maami extraterrestre wala mbokkum extraterrestre sa bët yii naa rek coono les grands lii am nga jàmm. ah maire de rafet nga ba dee en tout cas rafet nga tam màgget nga yow moom la oustaz Ceeb wax naa ko confirmé yow poste ban la jox moom jaaru képp nga fay nekke yow moom loo jënd ci këriñ doyul ah loo jënd ci tout le moment man nañ laa tàgge naa rek coono yow màgget nga maire waaw maire yi kañ lañuy dem retraite yow kañ lañuy dem retraite gone yi liggéey man loolu ma métti ci kaa bi ah retraite na kii doomam léegi mu retraite maire Bokar li mii ñu joxaat ko poste diplôme bu mu yor di ñamme moom ci réew mi goneen ko yor ci réew mi te xëyut gontul ah ñu jox ko poste bi nii ci gratuite muy ngandal ay bët nii ah toog ci plateau bi Maïmouna Ndour bi nii di wax lu ko neex non maire soof nga nag naa rek coono soof nga nag wóoru na rasu non maire soof nga nag maire réew nga nag
yow maire yow la nga toog ci plateau may mën a dul bi di wax loo xamante ni du dëgg ñun suñu part dañuy tere ay fen de barke yow mal xam dañuy tere kuy wax lu dul dëgg voilà parce que dégg naa la nga naan oui j'ai un ami que xaw ma ah dangaa bëgg wax na ab seex nga ki doon wax du yow ah te yow li ma gën a soof ci yow mooy déggoo wolof ah wolof facile lay làkk wolof facile wolof bi muy làkk moom Kocc bindu ko wolof Njaay bindu ko déggul wolof moo tax bu ratatatee may mën a wër ne ko ah wolof s'il vous plaît déggul wolof déggul français berkel la njoolul gàttul meer soof nga xaw ma jinne lu ñu koy joxe postu rek ñaaw nga soof nga ñuul nga meer ah et puis yow ban xeetu olof nga yow sa culture ban xeetu culture nga yow ah yow daan joué ay film wala yow participé woon ci film kii bi nu mu tudd sax ci war ak Conan ak Rambo xam nga mis film ma lay wax mosoo cee joué ndaw si ne nuroo ngeen de ah meer soof nga ñi la fal soof nañu soof nga meer ñi la fal yàpp nañ ñu barke yow mal xeex Baye Sonko laa xamul nu ma koy def kon cité kër góor gi laa ko fekk dëgg non Baye Sonko à tout le moment naa ko dëbb ay cours Baye Sonko mi non fii la ñuy ne di dof lu nag di jaay maa fi nekk maa falu di layamee ko curuxi ba ndaw ñi wan leen ginnaaw nag man génnu bëy laa ku su mbët laa de muruma ta dàq ma weñ man je suis là pour la population buñ lay wan ginnaaw ma lay wan ginnaaw corrigé yaa xam man si la pour la man xajuma ci gàcce man defet yàlla tere Baye Sonko ñu xamee ko noonu sa poste bi nga joxe wax dëgg yéen ñun suñu yoon nekku ci Baye Bassirou de non ñun yow la ñamal affaire yow la ñamal affaire nga génn noonu may wax patriote bari daw dës naan wooy am naan gàcca rus nañu rus amu ci poste bi nga joxe ki nga ko jox waroo ko koo jox day leer waroo ko koo jox ci waza iran ak wa baati man Baye Sonko waroo ko koo jox Baye Sonko waroo ko koo jox barke yow mal xiyam waroo ko koo jox ndax maire bi diplôme bu mu am ci réew mi ba ngeen war koo jox poste ndawan ko yor ci réew mi te xëyul gontul te bokkul APR bokkul Pastef rupture ngeen woote dem leen jël ndaw loola du jeex ci réew mi te du fi benn du fi ñaar du fi ñett li ma gën a soof ci yéen nag mooy poste yi waa APR maintenir ba tey nangu leen poste yi s'il vous plaît poste yi xanaa waa Pastef amuñu kenn ku mën a gérer yooyu poste am yéen waa Pastef da ngeen a wóolantewul seen biir na ndaw coow na damay laaj rek ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm ñun nag wax dëgg yàlla duñ xool lu neex nit ki ba ñuy lor nag xanaa booy fal nga fal nit sax mais koo xamante ne dégg naa mais est-ce que américains yi defaruñ ko kii extraterrestre la tête est longue les yeux comme rond-point ngent ba ma ni ko ci létt yi mel ni gaalo fi laa tourné ba pare réew nag ba pare di nit li du wax dëgg yow barki dem nga génn ni Baye Sonko dem moo laal booy bi yaa ko wax excuse me de maire bee ko wax man seetaan naa vidéo bi moment bi ma koy télécharger lan supprimé ma vidéo yi ci compte Facebook bi tey Baye Sonko fal ko mel ni li maire bi wax daa am sama gàcce gi ok réew mi dafa ngi fi saa yaakaar ne changement am na cay rupture baaxul de kon lii mooy rupture man lu ma xam ci rupture man de rupture pour man développement la boo faloo fal say homme de confiance liggéey réew mi ndekete rupture mooy ñi fi jóge woon nga fal leen nga jëlaat leen jox leen di poste ay waay yal na jaar noo tubaab daa xut moo tax jàng baax na jànguma man pour man rupture mooy changement développement boo faloo jël say homme de confiance fal leen ndekete yoo rupture mooy président bu woyee bu soof bu réew bi fi nekkoon boo dee ba jëlee ko fi rupture mooy nga jëlaat ay nitam dugal xanaa loolu daa ba ko ma nopp man waa Pastef excuse me de ay rupture ma ne ko ci rupture ndekete baaxul de ay rupture nu muy def day bàyyi léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg nii mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara duñ ko si mën célibataire yu bari nga may dégg nii waaw ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko waaw wax dëgg di leen gis ñu def ñuy entraîné entraînement bi si loxo yi la yem ma la awra ba zéro waaw maanaam dañoo mballu ba jeexal non naa waxaatam ni mballu taxut a bon
xam booy wax mbalu dañuy yaakaar ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma non taxut a bon. ndeysaan mbalu taxut a bon. mën a nekk natt xam nga suñu borom ku nekk lim lay. nattoo voilà ku nekk lay nattoo ñii dañoo def mbalu ñi mu def la leneen ñi mu def la mais mbalu taxut a bon. mën ngaa mbalu sax gën a baax ku mbaluwut. lu ñuy faj la luy wér la. mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag. waaw xam nga néew kàttan nan lay demee. waaw maanaam awra bi day jóg nii de mais sidit bii si kaw du ko mën a taawu. bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat ni ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek. waaw mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko. doo mën a sëy. yow noo koy fajee. waaw ñun dañ koy faj premièrement bi maanaam yi lañ koy faje xam nga ñun yokkuñu. waaw lii du yokk awra quoi day faj awra. day faj sidit. awra bu feebar. voilà awra bu feebar. da nga ko siy diw lii da nga ko siy diw di ko si diw di ko si diw boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. am na loo garab goo xam da nga koy naan garab gi mooy tax mu dëgër mën a sëy lu yàgg.